des fois dafa am loo kii des fois ñu bëri lay critiquer bu ñu gisee ngay ànd ak kii di Mame Ndiaye Savon nga nekk si kanam di fecc ak yooyu noonu. complicité boobu yéen ñaar lan la ak ñu lay critiquer si loolu la di wax. sama diggante ak maam nag sénégalais dañ koo bëgg d'une part xam nga lu tax ñu bari dañuy yàkkamte sama diyo ak maam mu wax jox ma wax delloo ko mu baara mbay jox ma baara mbay delloo ko sénégalais dañ koo bëgg man ak maam danoo bëggante te lu ne ci xol day feeñ ci kanam man ak maam dañoo bëggante maam bu taxawoon fii tey jii bu ñu waxee da nga naan dañoo répété lu ñu wax te amaana répété wuñu ko dañoo bëggante man ak moom sénégalais yu commentaire nag moom commentaire mënut a ñàkk man maa mujjee ñëw faaw ñu commentaire ma te rangu naa commentaire yi lu waaye wax baax na lijjantiwuma loolu man sama kanam rek laa xool temps yi dafa am loo xam ne lu xew mooy affaire maanaam affaire de milieu noo gisee Sénégal yi ñu koy kiiwee parce que ak yow tant que tey jii borom conseil maanaam ñoo xam ne ay jigéen lañ nekk si milieu yi ñu naan milieu lu leen di wax. waa milieu moom j'espère que ndax man mii di wax ak yow dund naa milieu. nga ni ma waaw. dund nga milieu yow. man mii di wax ak yow dund naa milieu xam nga milieu nag bonul. milieu bonul de. milieu bonul luy milieu parce que man mii posé question milieu laay dégg mais ba léegi xaw ma exactement lan mooy milieu tey boo ñu wax la mooy milieu lan la moo fay am. milieu. ça veut dire yow miy génn guddi doo fanaan sa kër bu waat yaa ngi fa soirée yaa ngi fa loolu mën naa ko tuddee milieu loolu ci milieu la bokk. après yow nga ne dund nga loolu. dund naa ko. nan nga ko doon dundee. man dama doon dem soirée dama doon dem bu waat soirée dem naa fa bu waat dem naa fa man daal mbay mi toog. mais milieu ñu bëri bu ñu tuddee milieu côté négatif lañ koy jëlee parce que dañ naan nit ñu fa nekk dañuy utiliser ay volets comme ni lu xew léegi ñaar xaw ma da ngay suus xaw ma noonu ni nga waxee noonu donc est-ce que loolu yëpp moo fa am exactement. non xam nga milieu bonul boo déggee ma wax la ko gis nga réew mi ñu ne sax bonul ku bëgg a bon yaay bonal sa bopp milieu ku fa ne boo bëggee bon da ngay bon boo bëggee baax da ngay baax ndax lu baax laa nga fa lu bon laa nga fa yow yaay choisir la nga xam ne moom nga bëgg nga opté ko nga def ko milieu bonul. mais am na lii milieu bonul mais maanaam ñu fay nekk dañuy bon maanaam dañuy utiliser yenn yi ay drogue ak ay volet yooyu noonu ça veut dire que loolu moo tax ñu ne loolu dafa bon. non man dama doon dund milieu te utiliser ma volet genzuma tuxuma man origine sa tuxuma ko te maa ngi doon dem milieu man kon moo tax ma ne la ñi bëgg a bon ñu ngi bon ci milieu ñi bëggul a bon dañu dem cons moo leen tax a dem. mais ñu fa nekk def loolu leen di wax tey yow mi nekkoon milieu te daaw ko woon def. waaye d'une part dama leen di yedd d'autre part ma xam ne seen xel moo toll foofu xam nga parfois nit dem milieu stress moo ko fa yóbbu. nit dem milieu xajul ci këram ni nga gis sax borom kër bu dem milieu xajul këram moo ko waral mu dem milieu pour soulager wu demul pour def lu bon mais dafa dem pour soulager wu loolu moo ko fa yóbbu. dëgg la am na ñoo xam ne nag bon moo leen tax a jug ci ñi ma ko sañ a wax ñoom bon moo leen tax a jug te ki bon tax a jug moom munoo wax ba mu baax ki baax tax a jug it munoo wax ba mu bon. noonu la rek ndax Sénégal moom réew mi loolu moo fi nekk baax ak bon yaay choisir yow. Ndickou mën nañu wax sax day ñëw si Mame Ndiaye Savon temps yi gis nañu Mame Ndiaye Savon social bi mu def. ba moom nee na dafa bëgg génn si milieu yi alors Mame Ndiaye Savon di ko si jàppale yow ku la wax tudd Mame Ndiaye Savon tey boo benn conseil boo xam ne peut-être mu nga koy jox wala ñu mel ni moom ñu meloon ni moom te bëgg génn si milieu bi mu doon acte boo xam ne Sénégal yi bëri nañu koy far lan lay doon. waa Ndickou moom defe naa dama koy ñaaxaar rek ndax li mu def nii loolu rek la jullit di def ndax nekk ci naka sudul noonu ba mu leer na li nga nekkul ci yoon nga wàññeeku l'islam bañu ko. dëgg la yaa ngi dégg comme moom wàññeeku na gën a góorgóorlu te bañ a. waaw comme Ndickou moom li ma koy conseil lenn kese la mu bañ a dellu ci li mu jugee te góorgóorlu te liggéey te xam ne jigéen la ëllëg dafa war a doon yaay te jigéen référence la dafa war a am ay doom dafa war a am jëkkër lu bari war na ko ci àdduna te jigéen la te image dafa doon loo xam ne dafa doy waar. su ma sañoon daal mu gën a góorgóorlu liggéeyam comme ñëw na ñu defal ko social dimbalee ko xaas bu bari na ci liggéey rek dimbali yaayam te xam ne ëllëg du añ ru reer waaye lu mat a sóoraay la te nettali bu rafet moom defe naa moo gën bu ñaaw loolu laay conseil Ndickou. yaa la xaw a tooñ tuuti Ndickou wala yow nga takk ko pourquoi. mais Ndickou tolloowuñu génération man ak moom. mais amul affaire âge ak yooyu. non Ndickou ku la wax amul ku muy bëgganteel man ku la wax awma ku may bëgganteel. man mii toog nga dëgg de. yaa ngi waaye takk jabar kon. non waajaguma takk jabar nag. takk teel na mun nga jël Ndickou. non mënuma jël Ndickou ndax am na ku ma jël ba pare. da ngaa pare quoi waaw jël naa am naa ki may jël ba pare nii may wax ak yow. mais après comme takk bi xam naa yàggatul wala ngay xaar parce que. wala gars yi dala kii wagul la maanaam sa xel dalagul si moom wala dal na.
non takk bi moom. wala xam nga takk est-ce que si benn boobu nga yem moo tax ñoo moo wax. non non du loolu xam nga takk moom bu jotee rek yomb lu jot rek yomb bu jotee rek day yomb. dégg nga incha allah. alors tay coow beñe comme que yow jàkkatu beñe nga woon donc. bu mu toll nii xam naa coow beñe dugg beeg Macky Sall ak Sonko tey ba moom benn kàddu boo xam ne peut-être moom ngay wax jeunesse beeg affaire yooyu noonu lu muy demee. waaw loolu moom diggante Macky Sall ak Sonko li ma ciy wax lu tuuti la te bariwul ndax état moom boo ciy wax. da nga xam loo ciy wax ndax ëllëg a tax. Sénégal daal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te ndam lu muy rëy du génn Sénégal président bi lu muy rëy du génn Sénégal. nañ ko rafetal rek ndax tam njaboot yaa ngi ciy dee waajur yaa ngi ciy am ay naqar te dara jaru ko ci àddina dara na rafet rek ndax ëllëg moo tax. alors ñoo ngi annoncé léegi benn mauvaise nouvelle bi nga xam ne peut-être Sénégalais yi ñoo ngi koy doogaay yëg muy décès femme Aliou Mbaye Nder ñu koy ñaan yàlla xaaree ko àjjana. peut-être nga daal di jàllale rek. waaw Aliou Mbaye Nder moom bu ñàkkee jabaram it tubaarkàlla dafa mel ni ñun ñëpp ñoo ko ñàkk ndax li ma wax rek Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ñoo bokk lépp Aliou Mbaye Nder ñu ngi koy jaale rek di ko masawu coono di ko jaale xam ne àdduna moom mu ngi nii rek demal maa ngi ñëw rek moo fi nekk. te yow la rek ëllëg sa morom am na ko yàlla yërëm rek te yéexinu xare ko aljana yu gën a kawe. amiin boo amoon tey jii mooy dernier mot émission bi si yoon temps bi jeex na boo amoon yenn kàddu yoo xam ne mu ngay tëjee la lay doon. waaw li may tëjee moom comme di ma koy waxee rek di sant Mame Ndiaye Savon di ko gërëm di sant sama ñi ma bokkal place bi muy Fou di Bambi ñoom Mama Virgile ñoom Koumba Dia sant naa ñëpp. gërëm naa ñëpp di sant sama mag ji nga xam ne moom laa fi am muy Fatou Mbaye moom laa fi dese sama mag jooju di sant Pape Sall di sant Pape Chou Géwél di sant ñëpp daal di sant ñëpp sama fans yi nga xam ne dañ maa bëgg gis nga man Sénégalais dañ maa bëgg waa France dañ may woo yàlla xam na ko di ma teral di ma may seen xaar te xaw ma leen maa ngi leen di sant Zal Mbaye fansam yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm daal aw ma seen fay ndax ñoom ñoo ma dooleel amaana tey jii comme ni ma ko waxee barki démb rek suñu jëndtoo sama caleçon yi du ma ko jaay ñoom ñoo ko jënd moo waral ma sañ a jaayaat maa ngi leen di sant gërëm leen daal aw ma seen fay caleçon bien sûr mu ngi dox caleçon bi macha allah mu ngi dox maa ngi jaay de ñoom ñoo jaayul xam nga ne jaaykat caleçon bu am takk ay oram te jëndee ko ci te amee ko ci caleçon yi bariwul nag amul sax jaaykatu caleçon yi moto bee tage maa ko moom moto bee gaare ne ci caleçon yi la génne maa ko moom yaa nga dem ba am si oto amiin waaye amiin jaay caleçon mën na lu ne dëggal sa bopp moo mën lu ne xale yu góor yi y a pas de sot métier dem leen ngeen liggéey nga Dakar sax boo koy jaay faaw nga am ci fulla liggéey ji leen ndax y a pas de sot métier liggéey moo gën lépp da ngay gis xale yu góor yi ak ñi ma ko sañ a wax sama génération bi dañoo bëgg xaalis nanguwunu liggéey dem leen ngeen liggéey ndax Zal Mbaye tey jii lu mu am rek liggéey moo ko may su ma tuddoon dina la amaana tey jii du ngeen ma xam ndax ñi tëdd nelaw introsé wu leen ndax lay liggéey ji leen loolu daal la am lu may wax ñu liggéey ndax liggéey mooy lépp mooy àddina. merci beaucoup ok jaajëf kontaan naa baax a baax. c'est la première fois non si ñëw fi de wala. non Fatou Mbaye barki démb la jógee Fatou Mbaye mooy waaw ok Fatou Mbaye jógee na fi barki démb. kontaan affaire yi ngi dox macha allah. waaw mu ngi dox macha allah. alors merci beaucoup kontaan nañ. jaajëf mbokk internet yu Wassare Célébrité leen loo indiloon tey seen biir émission l'homme de la semaine l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de mâcher beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup sama cameraman Pape Beydi borom xale jigéen ñi ciao merci beaucoup.